tux ngay tux yàmba. Kaaw mi mu jaaw naa ni de. fi nga toogoon di tux bañ fekk la fa. Kaaw mi mu jaaw naa ni yàmbaa de. min ko mi takkaadoo rek. kaa takkaadu ko man sama xarit laa toogal. nu ñu toogee noonu ñoom ñuy tux mais man tuxuma bal perdi laa fa rek paa bi gis ma collé ma motif. yow da nga may bëgg a yàpp wala lu la dal may wax nga may wax ay bal perdi yow foofu nga toog suspect nga mille suspect la gis nga benn juin 6 mois de prison la 6 mois ngay tëdd laa la wax ci prison bi ca am nit da ngay xam sa bopp et puis nekk xale terew laa nekk mag di jéem a ànd ak ñu baax jéem a jublu def lu baax ana wana dimu an so woni ka dimu ko mbatta aɗa jetta yambaji aɗa jawino ɗum ko woni ɗum nit da ngay bëgg lu baax nekk xale doo te nekk mag di ànd ak àndandoo yu baax mais nag loolu te yow lan jullee Fuuta indi la fii de ñëw nga ci lu métti te loo gis dafa am fu mu yam man duma ko nangu léegi nag lenn mooy mën a am saa boo xëyee nga dem ci sa papa Maxu Pay du ko jàppale ci conteneur am bi bu yoboo nga xam ne loolu ngay def. doo place père Maxu waaw. Kaaw nag foofu ay bagages yu diis rek laa fa gis. an ko wondi ma hene teddude teddaani aɗa liggoomiyaa teddude lu diis lu si sa yoon yow mi mën a jël yamba ak ni yamba diisee ak grain ya dégg ne woon noonu nga ko takkee boole ko bu weex bee bu ñuul bi bu fooña bi tux ko sa bopp bi attan ko attanoo lu diis yow duma sa morom dégg nga te nga yem te jubb bii naa ko dindi na nga réglé kii moo xamadi yaa ndeer suuduma ya oto dog sa dog bi tanoo rewet ma o sikka kay ko rewan jong ma ñëw nga yegsi nga mbaa ndékki nga way yaay damaa namm sax waa tuur ba nag tuuru faala bi dama leen a namm nag faala ma sa njaarim damaa namm su tuur bi nag salaamaaleykum. waaleykum salaam. Maxu Pay fi la dëkk. Maxu Pay déedéet dëkku fi de. Ngoone Boneer. Boneer. moom la ñuy téye woon de mu ngi fi. man Pay Njéeme yaay soñ. waaw bu ko Samba ak seeni jaraaf. xaaral ma woowoon leen ko. nga jëndal ma nettatu jëndal ma kaani juróomi dërëm attaay lawal bu saf ayca bal ba tàkk na. asalaamaaleykum. ayca. Maxu Pay. Seydou. kaay nga fekk. waaw kaay rek la. man damay sang xar yi. Seydou ci bi sang na xar yi dem. da leen fàtte bula ñu bëgg a bula àndal ak yàlla. Maxu Pay sama jarbaat bi de moo ma yëkkati woon nee na yaa ko ëmbal loolu nag laa bëggoon leerlu si tey fekkee yaa ko ëmbal nga jël say responsabilité. yow Ngoné Boneer man aw ma kër wala place ba nga may fekk kër jàmbur boo ma soxlaa doo ñëw sama kër nga fekk ma fa. yow da nga am kër yow fii lañ lay fekkee. waaw baax dem leen dinaa fii amul lu ñu lay xaaral lu ñu après dama ne la kii yow yaa ko ëmbal wala ëmbaloo ko yaa ko ëmbal. déet
mère dafa nang yow yaa ko ëmbal wala ëmbaloo ko waxal ak mère bi gaaw yow la ñuy xaar dañuy dem gaaw bàjjen bu fi nekk di négocier kaay may ma wàcce sa loxo dem naa dinañ wax ak yow lan mooy loolu yow sa kër duñ la fa fekk kenn du la woo téléphone jot la sa place moom tijjeetut moom lan ngay daw bay daanu yow xam nga li ma lay bëgg a yëgal dafoo jinne jàpp la fii ay kilifa duñ fi taxaw di wax ak yow ngay ñëw naan waa dem leen dinaa xool lan ngay xool benn xaritam bu am yaram bu pata ñëw na di ma avertir ci say mbir ak moom na ma fekk ne leen sali ngeen dem fa weekend te man jour boobu bu ma ko waxee daf na ma moom kër bàjjanam lay dem seeti ko daf koy seeti ndax dafa feebar ma bàyyi ko nekk yéen sali ngeen dem def fa weekend xaritam bu pata boobu moo ñëw wax ma lépp na ma nag soo ko avertirul di nga ko tooñ te mu ngi nii nga ñëw na yaa ngi koy bañ xam nga lu ma bëgg assumer ses responsabilités bu ñu wax loo nag ñun réer gu ñu am suñ koñ rek dafa doy koñ ba jaratuñ fa dara bàjjan laa soxla bàjjan bu fi nekk di nëppal wax ji de bàjjan ñun xam nga ay xale lañ dëgg la te xale moom xam nga ne bu yéeg kenn du yëg waaye bu daanoo ñëpp yëg dëgg la waaw ma la doon laaj lan la ñuy def kii xale nga yow sa sikkim bi lii sikkim xale la lii du dara parfum yi ñu ciy def ak yooyu doo nga ko may sikkim bi léegi nag xanaa nga xalaat rek sa xel buur la ne ni yow bëgguma sax moom mii mu dégg waaye bu la wuree ni yow la dañ ko rafetal rek ndax bañ sa deret bàjjen ñëwal fii nga bàyyi nëppal bi dafa ndànk taxawel nii ma wax la gis nga bàjjen lim lay wax nii ngay woyofal say wax di nëppal di xaar ku ne la du nga naan du yow assumer ses responsabilités jarut jooy fii ñoo la dàq jooy foot gis nga kii leen laa lay yëgal bés bu ko yàlla may boppam dinaa boole doom jeeg moom yëpp yët la ko bu jeex tàkk bu xeesee bu xees moom bu ko fi yëkkati xees ak bu la lañ yemale de toute façon ñun ñu ngi dem cuuj kay jëme ma attaaya damaa nam attaaya cuuj dama koy togg ba diw gi génn am kaani juróomi dërëm saf na tëtu na togg ko ba diw gi génn buy ñor di def pëtt ma ñëmbat pëtt pëx jibi yaa ngi ci jàmm ci loo nekk nam naa la yaa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm kañ ça va naka njàng mi nag waaw ñoo ngi ci kaw ça va góorgóorlu de sa yaay yow la yaakaar de kii daal ni lu weex taal ça va ça va bien kay woy yaay sama daal yi de yaay sama daal yaay vraiment yi non yaay mes yaay vraiment yi mu ko rek kër gi fii mooy borom jonga ma toogal ci sa ngaari njar même tëmbal garaas baaja naan yooyu ay waxi saaga la gis nga nag soxna si da nga war a dal nit sa xel neexul dëgg la mais nag ëpp na mënoo fi nekk di nu mel ni yow ni moom da ngay dal tuuti wujj jarul ci sa ngaari njar meew Oh,